dal leen ak jàmm L'As Quotidien di kat na dak ndaje taskatu xibaar ñoom naka ñoo ngay càmbar seenub jafe-jafe ni ki démb lañ doon amal assise nag maanaam mboolem jafe-jafe boo xamante ni si ñoo ngi koy daj ñoom taskatu xibaar yi ni ki démb fësal nañ ko si assise yi nga xamante ni si ñoo ngi ko doon am L'Info yéene kaay di ko feeral nee na naka la presse moo ngay faj ay góomam ndax fi ñu doon yi jàpp na ne ay góom dëgg lay dund nag jafe-jafe yoo xamante ni kenn mu ne su koo xam loolee tax nag ni ki démb ñu woote ak ndaje ngir rek wax seen jafe-jafe te xam ne nag dañoo war a indi ay solution ci nu mu gën a gaawee Les Échos yéene kaay di ko feelu ne lancement des assises nationales des médias nag acteurs yi nag ñoo ngay fësal nag ay démo yi nga xamante ni si maanaam juuma yi yàq métier bi naka ñoo ngi ci biir Mamadou Thior ci biir yéenekaay bi ne nag la presse fintooni naka moo ngi ci fayit maanaam ci mabbu la jëm si suux la jëm bu ca gaay waxut ab sa an ne nag mu ngay ekk jafe-jafe ak coono bi nga xamante ni jeune reporter moom la ñuy dund di liggéey àllab neente duñ leen fay coono boo xamante ni kenn mu ne su ko wax loolu yëpp nag gone yi di ko daj ci rédaction yi ñi ki démb naka moom soxna si tàllal na ko naka ci mboobee ndaje nag Mamadou Thior ne na presse bi naka dafa sérieuse maanaam dafa doon loo xamante ni si lu am fula lu am doole la kon nag waru ñoo bàyyi ku nekk taxaw rek di créer li nga xamante ni si moo di sa support nag leneen support boo xamante ni ci wàllum politique source ak xëy na see fësal ak restriction yi nga xamante ni si mooy visé candidature Benno Bokk Yaakaar nag les décidents ferrés Abdoulaye Diouf Sarr Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye ku nekk taxaw fa gësa doon nag léeg fi ñu doon ni moo indi xajamal nag ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar Le Point actu ne na bataille feutrée entre trois blocs diggante Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ni si moo di Abdoulaye Daouda Diallo yéene kaay bi ne fi ñu doon ni gaaña mayutuñu dara Walf Quotidien di kat ci dépôt de lettre de protestation foofee ca ministère de l'intérieur yéene kaay bi ne naka géntaa tuuti 300 policiers yoo xamante ni si mobilisé nañ ko ngir Mari Sagna ngir lettre boobu nga xamante ni bëgg na ko yóbbu foofee nga xamante ni si moo di ca ministre de l'intérieur Sud Quotidien ne crise candidature on de la coalition présidentielle gannaaw APR allié tamit ñu ngay pressé Macky Sall candidat APR si naka ñoom ca antagoniste marqué nañu ko comme le PS AFP naka sans dessous fi ñu doon naka mbir maa ngay tàmbalee buujoo ca coalition Benno Bokk Yaakaar ci jamono jooju nag état bi moom constitué partie civile contre Sonko ak Branco ak ñooñam nag ni ki démb nag avocat yi àddu nañ ci mbir mi weneen mbir moo xamante ni yéenekaay bi Tribune xëy na see fësal moo di naka Sonko bi nga xamante ni si téye nañ ko si kaso gi nag Macky Sall moo ngay lorñe patrimoine Sonko maanaam moomeelam naka fi ñu doon la ñu tëg bët ngir jéem ko jël jéem ko jaay naka ngir dem ko saakakal pexe trafic de faux billets toute enquête bi nga xamante ni si yéenekaay bi xëy na koo fësal ñaari agence GIGN bi naka fa ñu jëlee ñaari milliards yooyu naka clé de répartition ak dénégation yu jëm naka si élément en charge nag l'observateur xëy na koo fësal l'observateur fësal leneen te moo di nag état bi nga xamante ni si dafay cibler à nouveau Sonko avocat yi ñu ngay annoncé ab demande de répartition des dommages ak li nga xamante ni si moo di préjudice yéenekaay bi dikkaat na ci mu gën a yaatoo libération dikkaat ci mbirum Juan Branco ak interpellation nag moo ngay gindi wéy lutteur bi di nag usine doole ak benn contrôleur impôt et domaine arrêté nañ leen nippi démb ndax lutteur boobu ñu gën a xam ci Aliou Diomaye Faye ak Mamadou Diop nag contrôleur foofee ca impôt et domaine nag déféré na leen niki démb en même temps nag Ndiogou Ka proche bu maire bu Sangalkam déjà ñu placé ko ci dépôt mandat de dépôt Jamil Sané maire bu Parcelles Assainies nag ñu génne ko ca kaso googe dégluwaat ko ba noppi nag yóbbuwaat ko ci kaso boobee Barça wala Barsax bi yéenekaay bi di bés bi la journée jeexagul ndax 59 migrants yoo xamante ni si jóge woon nañ ca Mbuur ñu réeroon mer ci géej gi gaal ga nag mujjee nañ koo gis sa Maroc waaye capitaine ba moom dafa mujjee ñàkk ba kanam ci gaaluk naka fondation la première dame naka yi quotidien yéenekaay ne moom daal dinañ koy suuxal naka gaal googee naka daal dinaa suux nag maanaam fondation bi nga xamante ni Marième Faye Sall première dame moo ko amoon boobee nag amatul décision bi naka niki 11 août naka lañ ko dal dee acté naka kon mbir moomee naka daanaka leer na fi mu doon ni yéenekaay bi le quotidien xëy na si dikkaat ci ni mu gën a yaatoo suñu lamb yéenekaay dikkaat naka ci carrière Balla Gaye 2 yéenekaay ne ñeenti victoire ci ñeenti défaite ci fukki at le lion de Guédiawaye naka fi mu doon naka xiirootul Balla Gaye naka mënatul Bombardier moo ko bombardé ba noppi naka daal di koy détourné moom Balla Gaye naka Eumeu Sène yóbbu ko ca exil maanaam gàddaayloo ko Boy Niang ñoo corrigé ko yéenekaay bi ne Balla Gaye fi mu doon yi daanaka moo ngi ci ñombaxtalu carrière am loo gis am na fu muy yem ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg